يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد jantub jamono Serigne Saliou yaram jamono lëndëm na leeral no jantub jamono Serigne Saliou yaram jamono lëndëm na leeral no déglul ma xibaar lu teew lu jotaay li xew yow rek nu mën gaawe no xam nañ ni mu jël ngeen ci pexe yépp yuy ñëw waaye nag dañuy ñaan nga yiir noo sa suuf bay fajal lu mas jaxasoo de lay way ci barkeem de lay ñaan nga yëg noo iblis bàkku naa tare na si ñam nga bum fës nga la bum ca keekoo meral ko fañi na se ngay fegeet daja yépp ngay yëg yow sa mos fu mën ne nga ñang ko ki aar nanu waay mu jël nanu moom genul ci sa biir ki faw lanu yiir yow rek nu mën njàlle wan noo Serigne Saliou yow la jaam ñi woonu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar ñu ngi fi bu baax yi comme waaye rawatina dal ñi nga xam ne nii mooy waa fédération sant Serigne Saliou F3S ñu suñu mbokk taalibe yoo xam ne nii nag ñu nekk ñoom ñoo àndee liggéey Serigne Saliou bi te yàquñ ci dara rafetal ko ba mu rafet lool kon war na ci ñun bu ñu ñëwee fii Touba Xelkom fekk leen fi ñëw nuyu si leen. yow la xol yi dul fàtteeti ay borom leer buru buri yow la Serigne Saliou yow la jaam ñi woonu yow la xol yi dul fàtteeti ay borom leer buru buri yow la Mbàkke maa la way kañ sa melokaan wi dootul am jëmam ji baatin baa di buur bee borom jamono jàngi sa jëfun leer na noo leer na sax ñi dul ay julit seere nanu la borom ruy yow la jërëjëf waaw day mel ne rek ñoo ngi ci ak kenn kàngaam yi nga xam ne ni waa fédération sant Serigne Saliou la muy Serigne Saliou Mbaye yor cellule de communication bu F3S fédération sant Serigne Saliou xam naa bu ñu ko dékkee micro rek danañu wax waaj stratégie de préparation bi ñu teg ngir mën a waajal li nga xam ne ni moom lañ fi teg bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk taalibe waa fondation Soppe Serigne Saliou ñu ngi ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di njëkk di jiital sunuy kàddu di nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba say su ne saa bu wootee liggéey bi nu di ko ànd ak moom. waaw di rafetlu tamit seen teewaay ndax ñun ak yéen noo bokk Serigne Saliou noo bekk fenn fu ñuy rootee ñoo bokk fenn fu ñuy sotti amaana liggéey bi moom day ay tool kenn ku ne ak fànn wa nga nekk di fa bay. waaw waaye ñoo bokk fenn foo xam ne foofu la ñuy rootee ñoo bokk fenn foo xam ne foofu la ñuy sotti kon ñoo ngi sant bu baax ci teewaay bi. waaw waajtaay bi moom ni muy demee saa su ne daanaka mën nañ ne moom bu doon lu ñuy jàng ñu ne mokkal nañ ko ndax bii mooy ñetteelu édition ñu di ko def amaana biñ taxawalee daara ji dañoo sàkku ndigal ci sëriñ bi ngir saa bu jotee Xelkom bu jotee ngóob wala mbàcc mu jox ñu sancaan taxawaay bi tamit ni muy demee mooy bu ngóob jotee laataa ñuy def dara. suñu sëriñ bi annoncé ñun moom dañuy taxaw ne teg ba sëriñ bi woonu jox ñu ndigal loolu nag mi ngi jaaree ci leeram sëriñ maam Saalix mi nga xam ne moom la bàyyi fii nii ci Xelkom di ko saytuloo daara yi ndigal loolu ci moom lay jëyee ñëw ci suñu jëwriñ national wàcc su ñun amaana su wàcc see si ñun tamit dañ koy wàcc
ci waajtaay wu jaar yoon ci fànn yëpp ndax national ñoo fi teew ak international yi nga xam ne amaana mënuñoo teew ngir sori gi waaye seen i addiyee dina jëm ci liggéey bi waajtaay bi nag ni muy demee mooy dañ koy waaj ci côté matériel ak ay xéewal ak tool yi ndax liggéey bi noonu la demee waaw kon bu ndigal li wàccee rek danañ saytu ñaata matériel mooy doy ci matériel bâche ak bachan ak yi ci aju yëpp yi nga xam ne mooy matériel bi nga xam ne moom mooy doy ci dal bi ñu fàggu loolu noonu njëkk ci loolu noonu suñu ci paree door a dem nag ci xéewal yi nga xam ne ni moom lañ fi togg ngir di ko jox jaami yàlla yi waaw waajtaay bi daal moom stratégie bi nekkul lu dul sëriñ bi ndax ñun duñu dara mënun dara xamun dara amun dara sëriñ bi moo ñuy kàttanal saay su ne ndax liggéey yi jóge yaantoo na ndax buñ jógee fii nii dañuy waajalaan bàccim waaw du yàgg dara su sëriñ bi jàppaatee mbooñ mi dañuy diglu mbàcc mi dañuy digluwaat ndigal ci moom moowaat ñu joxaat ñu ndigal nim ñuy joxee ndigal tamit saay su ne mooy daf ñuy booleeg benn dongu tarbiya bu nekk fii ñu koy wax sëriñ Modou Fall xasida Xelkom ci daara Touba Xelkom ne no dem leen ngeen ànd ak moom ngeen dem Touba Xelkom ngeen xool la leen fa soob ak fu leen fa soob ak nam leen soobee ngeen dagg fa ngeen nekk fa diirub liggéey bi jeex diirub liggéey bi jeex tamit noonu yi la ñuy toogeewaat fekk liggéey bi jeexul ba mu woonu téléphone ne ñu liggéey bi jeex na wàcc leen incha allah dana wàcc waaw danay dajaloowaat mbooloo mi demaat ba ci moom ne ko mbooloo maa ngi nii ñoo ngi nii mu yeewee ñu door a dem. jëwriñ Serigne Fallou Mbacké Sow muy jëwriñu cuisine fédération sant Serigne Saliou bi ñëwee nag ñu fekk fi liggéey bu am solo fekk fi ay mbanay sampe fekk fi ay soble ak xeetu wàccaay woo xam ne nii soxna yi ñoo ngi ko ànd ak góor yàlla mais loolu lépp ci njiitalam la moom mi kon ginnaaw rek bu nuyoo présenté wu danañu wax liggéey bi nga xam ne moom lañ fekk ban stratégie la ko waajee bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di ziar bu baax waa fondation Sopp Serigne Saliou ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetlu seen taxawaay ci bis bi. di wax ne lii moom rafet na lool lu kawe suñu jot la kontaan nañ si trop nag di leen wax ne yéen moom yéenay suñu jëwriñ loolu la yàlla dogal kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax si teewaay bi su ko defee lii daal ñoo xam ne wàccaayu murid la comme ni ko murid yi waajee rek noonu lañ ko waajee ñoo xam ne bi affaire yi jotee waaj nañ ñëw nañ comme ni ko sëñ bi jàppandal nañu ko kon su ko defee ñu xam ne samp nañ suñu waañ di xaar mbokki taalibe yi ñuy ñëw si ñu xewlu comme bu xewlu jotee rek ñu xewlu. waaw dafa am ay commission parce que bu fekkee waañ wi am na waa cuisine ñoom ñoo ne ci waañ wi am na waa hygiène ak waa serviteur ak yooyu noonu bari na daal commission yi su ma koy lim damay juum mais bépp commission boo xam ne war naa am ci mbooloo am na fi am na jëwriñ ju fa nekk joo xam ne moom moo jiite loolu noonu. si njiitu organisation bi mais organisation bi nag international la mën nañ ko wax international la fi mu toll nii maanaam F3S moo fi tajee fédération sant Serigne Saliou waaw. waañ bi nag moom ñun ñoo ngi ci te dañ see am taxawaay bu am solo ndax boo dee waxoon liggéey Xelkom togg bi soxna yi ñoo ciy ëpp liñ ci soxna yi ñoo ciy ëpp yitte moo tax ñun dañ ciy taxaw comme ni mu waree ak te sëriñ bi rek tax ndax sëriñ bi rek la ñuy liggéey te sëriñ bi moo tax ñu bàyyi ay kilomètres ñëw ba Xelkom pour liggéey waaw dëgg la ndax comme fédération bi dafa bëri ay zone am na zone Dakar am na zone Touba am na yeneen zone waaye buñ demee ba ñëw Xelkom dañu koy def zone bu nekk ñu tànn fa ñaari góor yàlla ñetti soxna léegi góor yàlla yooyu ñoo ñuy représenté ci waañ bi ndax ñoom ñoo ñuy mën a ëlbatil ñoo ñuy mën a teggil mën a yi bu diisee léegi soxna yi ñooy yor wàllum togg zone bu nekk daal da ngay fànk ñetti soxna ak ñaari góor yàlla noonu lañ ko tëralee pour bu ñu ñëwee désordre la am ñi nga xam ne ñooy dem ci tool yi dañuy dem ci tool yi ñi nga xam ne ñooy nekk ci waañ bi dañuy nekk ci waañ bi bu ñu paree jox leen ñu xéewal ndax boo dee xool liggéey bi organisation la laaj ndax ñëpp mënuñoo booloo nekkandoo ci waañ bi ñii dañuy nekk ci waañ bi ñii nekk ci tool yi ñii nekk ci médecin yi noonu lañ ko tëralee. ni moo koy xewoon sànq rek mbokki F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou bu ñëwee seet si waa fédération sant Serigne Saliou day mel ne rek ñaari wattu ndaa ngay tànk ci bii di sotti si bii ndax ñun ñaar lenn lañu ndax ñoo ngi taxaw ki nga xam ne mooy jëwriñ Cheikhouna di jëwriñu fédération sant Serigne Saliou kon rek ginnaaw bu ñu ko nuyoo laaj ko ban yëg-yëg la am ginnaaw bi ko waa fondation Sopp Serigne Saliou seetsee ci biir dalam bi. ñu ngi siyaar bu baax siyaar mbokk taalibe yëpp di la nuyu bu baax a baax di la siyaar amaat contentement bu rëy rëy li may wax saa su nekk rek day mel ne mbirum sëriñ bi saa su nekk rek day gën a feeñ te lii rek mën nañ ne wanewaat na ko nag maanaam bu ñëwaatee fii Xelkom
sëriñ bi nga xam ne moo ñu boole ñuy liggéey ngeen ñëwaat àndaat ak ñun fii nii liggéey bi loolu mbégte la moo xam ne am na tàmbalukaay waaye amul yamukaay nekk loo xam ne maanaam day nekk li sëriñ bi di leeral saa su nekk ñoo bokk ndaa lu ñuy roote waaye ñoo bokk fu ñu sotti ndax man mi it ñi ma bokkee fii noonu laa bokkee foofu man ni ma koy waxee saa su nekk kon liggéey bi lépp rek benn liggéey képp la lii dafa nekk ak cant goo xam ne maanaam day wuyuwaat maanaam ñun ni ñu wuyoo ak yéen tamit ni ngeen di wuyoo muy sopp Serigne Saliou ñëw ànd ak sant Serigne Saliou te ku yàlla defalul ku nekk doo sant waaw te Serigne Saliou dañoo defal moo tax ñuy sant kon ñoo duggaat tàbbiwaat ci biir sant googu noonu te bala ngay sant it faaw nga sopp doo ko mën a sant ndax ki ngay sopp moom ngay mën a xam ki ngay sopp it moom ngay mën a gëstu ba xam moom mooy kan di doog a mën a sant ndegam yàlla dimbali nañu ne ba ñaar yooyu yëpp ñoo ngi ca ñaari mbooloo yu àndaat liggéey bi ni day nekk ak tawfeex bu yaatu boo xam si maam am na tàmbalikaay ci contentement waaye amul yamukaay bak sëñ Tuubaa liggéey bi moom comme ni ma koy waxee saa su nekk rek ñu nag jëwri ni ñun ñoo ko séq man li may wax saa su nekk rek maanaam ñun fii son Touba ak Mbacké ak Ndakaaru yëpp rek noonu laa koy waxee muy maanaam ñun kenn ku nekk yaay sa jëwriñu bopp ndax kenn ku nekk yaa xam la lay jëriñ kenn ku nekk yaa xam la tax nga tàbbi ci biir daara ji mu noonu laa koy leerale saa su nekk waaye méthode bi nga xam ne mooy méthode de travail bi liggéeyee saa su nekk muy lépp loo xam ne si dëgg mën nañ ko laa dañ cey yegg dañ cey waxtaan te ñun li ñu ëppal solo saa su nekk ci wàllum organisation muy di xaajale mbokk góor yàlla yi ak soxna yi te boo xoolee yaakaar naa gis nga ñaari baas ni mu xaw a daan nañ bañ ba seen tuwaale sax du bokk beneen ba ci topp it mooy côté santé bi aussi moom it bu dikkee dañ ko fexe def ko organisation boo xam ne si moom it du jot ak dara ak waa Ahlu Café ñoom it duñ jot ak dara ak waa waañ kenn ku nekk dinañ xool côté ba nga war a féete yàlla fay féetale su ko defee maanaam liggéey bi day yomb te boo xoolee tey jii nii mu demee nii fédération bi ëpp na lii waaye dañ koo xaaj dafa am ñoo xam ne ña nga dem Daaru Salaam moo dem mu ci tool seen Cheikh yi mu ñu féete côté Mbour ñoon ñu ngi foofu noonu ñun tamit ñu nekk fii nii son Touba ak Ndakaaru ak ñeneen ci waa Diourbel ak waa Thiès maanaam mbir mi dañ koo xaaj ñeneen ñi dem fële ñeneen ñi dem fële lépp ngir bëgg a mën a yaatal liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf bu fondation Sopp Serigne Saliou teewee fii nag ci dalu waa fédération sant Serigne Saliou war nañoo xam ne du hasard mbiru yàlla la waaye loolu lépp nag dafa am ci ndigal ci koo xam ne foofu lay jóge muy jëwrin Serigne Modou Kara Sylla di jëwrinu fondation Sopp Serigne Saliou jëwrin ban yëg-yëg nga am ak lan moo waral fondation Sopp Serigne Saliou ñëw ba Xelkom seet si waa fédération sant Serigne Saliou. waaw jërëjëfaat Serigne Béthio maa ngi santaat Serigne Touba Serigne Saliou waaw tey bëgg lool ndax wax dëgg neex Serigne Touba bu ma taxawee fii taxaw ak jëmm ji damay am mbégte lool ci wax ndax kii day jëmm joo xam ne wóor na Serigne Touba amaana damay lott ci wax ci moom ndax day defarub Serigne Saliou te jafe na lool nga jiite mbooloo am melokaan yu mel nii ndax jiite mbooloo yombut waaye Serigne Touba dogal na ne man xamewuma ko sax ci F3S bi mu nekk ci bi ma nekk laa ko xamee kon day mel ne liggéeyub Serigne Touba moo ñu boole bi ma koy xam ci jëfeel Serigne Touba laa ko xam bi ma koy miin ci jëfal Serigne Touba laa ko miin kon maa ngi santaat Serigne Touba ci xam gi ma ko xam waaw tey santaat ànd bi ñu àndee ñun ak ñoom ndax kat waxtu bu ma gëstoo gis ñuy doxee nii bu ma gëstoo gis leen ñu doxee nii kon day mel ne amuñu melo woo xam ne nii lu dul melow sëriñ bi dañoo bokk fu ñu roote bokk fu ñu sotti tey jii boo waxee F3S fédération la lenn lu ñaaw F3S nga ko wax boo leen taggee ci aw melo tagg nga ñu ci aw melo ndax ñoo bokk Serigne Cheikh Mbacke yàlla na yàgg ci suñu kanam nañu gën a rafetalaat ànd bi te saxaat ci jëfal sëriñ bi nii ñu leen fekk see ñoom it waxtu wuñ sampee noonu la ñuy fekk see ndax ñoo bokk fenn fu ñu roote bokk fu ñu sotti kon na mbokki taalibe yi rafetalaat ànd bi te xam ne amuñu fi lu gën a rëy liggéeyal sëriñ bi jëfal sëriñ bi mënuñu fee am lu ko gën a kawe kon nañu góorgóorluwaat ci lépp ndax fii ni mu demee nii ku ko gis xam ne ay koppar ko def kon nañu góorgóorluwaat bu baax ci jëf ji surtout jëfi mois yi nga xam ne nii ñoo ko jaayante suñuy digg ak sëriñ bi boo nekkee F3S wala nga nekk beneen zone ak bu mën a doon na nga xam ne liggéey ba la fa dugal mooy jëf ji buñ noppee jëfal sëriñ bi dafa tuñ dara ci keppaaram yi nañu farluwaat ci jëf ji te góorgóorloo ci waat muy soxna di góor yàlla ku mën a doon nañu xam ne Seexuna mi lay laaj jëf laaju ko jëmale ko ci boppam bu la koy laaj nam mu laa dimbalee tax man de ki may soññ ci jëfal sëriñ bi saa su ne dama koy naw yoonu murid de manees na ko copier ba mu des ci ñaar bëccëgum màggal ak waajum Xelkom kenn du ci copier ndawal sëriñ Touba kon nañu góorgóorluwaat te xam ne sëriñ bi rek a fi nekk. Mbàkke maa la way kañ sa melokaan wi dootul am jëmam ji baatin baa di buur bee
borom jamono jangi sa jëfun leer na noo leer na sax ñi dul ay julit seere nanu la borom ruy yow la bilaay xamme nanu la tey nu lii nu lay wax bale gaa waral ñi naa bu ñuy dund ak dépp yaa ni moomoo borom jamono jangi demul fenn kii bëtu biir a koy gis mbirum yàlla deewul du faatu du gaañoo ku sellal mu wan la يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد